asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi nay topp ak fun mën a ne. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene indil benn secret jubóole muy secret nopp. muy secret nopp boo xam ne bu gàtt la waaye bu wér la. ñu fas yéene leen kaa leeral laa biire leen ko ngir ñi ci war a jariñu si. mi ngi nekk nag fatiha bu ànd ak fa jamaxnaahum jamxan. bala ñuy gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp boo abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi. yow mi bëgg a def lu listixaar foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacté ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi dina la defal seet bu leer nañ ñi. secret bi ku ko bëgg a jëfandikoo yoon wi nii la. dangay bind fatiha kullu aaya nga dugal ci fa jamaxnaahum jamxan. fatiha bi nag boo koy bind mboole miim yi nekk ci fatiha yépp danga koy ubbi. fa jamaxnaahum jamxan gi mboole miim yépp moom it danga koy ubbi nga yaatal ko comme nii nga ko gisee nii. soo ko defee ba ak ci wala dooliin nga yaatal doot gi yaatal ko ba mu yaatu nga dugal ci biir daat gi ximaar. miimuk ximaar gi tamit danga koy yaatal ba mu yaatu lool. bu fekkee ne ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante ngir sëy wala ñaar ñoo xam ne dañuy sëy waaye dañoo am jafe-jafe bëgg ak juboo wala ñaari xarit yoo xam ne dañoo réeroo lii day nii ma koy waxe boo ko defee ak juboo dina am seen diggante ci lu gaaw. waaye képp koo xam ne danga kaa bëgg a defee neneen nu dul nii ma wax maa ngi lay moytuloo ndax noob day lu garaaw. dafay waral bopp buy metti dina waral gàtt fan. moo tax képp koo xam ne danga koy def ngir topp ci sa bakkan rek maa ngi day digal nga bàyyi ko. mbokk yi boo bindee fatiha bi miimi dugal fa jamaxnaahum jamxan wala doolin daat gi nga dugal ci biir ximaar. soo na téere bii dangay wut biteel yi def sirop biteel weer yi nga def ci suuf ba mu digg nga jël téere bi def ci fecclee ko ndox. boo noppee biteel bii dangay dem ci barab boo xam ne dafay tooy toujours nga suul ko fa. mbir la mu gaaw lool ci wàllu jubóole ñaari nit.